rahmatullah. Seyda Soxna Mamy ñu ngi lay nuyu di la delloo siyaar bu baax di ñaan sama borom defal na tawféex ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général sunu borom guddal fanam te wéral cëram te defal ko mbooleem xalifa yépp ci barke Cheikhul Khadim. di wax ni ñoo ngi ci weer bu tedd bi di 18 safar ñi tey di nekk ñaari fan ci safar ñu wax lan moo waral màggal gi ak lan moo tax ñuy màggal. waaw daa mel ni màggal gi moom li ko waral mooy jàmbaar ju tedd joo xam ni bal maturi. ok waaleykum salaam wa rahmatullah. Seyda Soxna Mamy ñu ngi lay nuyu di la delloo siyaare jaajëfal la ci émission bi nga xam ni mooy waajal màggal gi ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha xalifa général di murit suñu borom guddal fanam te wéral ko te defal ko mboolem kilifa yi nga xam ni dama nama liggéeyal sëriñ bi waaye rawatina mboolem kilifa yi lislaam yi yëpp ñu ngi leen di nuyu di leen siyaara ñaanal leen yàlla defal leen tawfeex te defal na ko ci barkeb sëriñ bi. ñu ngi nekk ci weer bu tedd bi di ñuy wax 18 safar te sëñ bi ñëwoon ni nañ ko santale te tey di ñaari fan ci bisu safar yi di wax lan mooy màggal ak lan moo tax ñu naan màggal. waaw xam nga màggal moom day loo xam ni fiire na boppam ndax lu màgg rek lañu màggal waaye lu màggul moom kenn du ko màggal rawatina loo xam ni maanaam coobare sunu borom la mu def ko ci ku tedd ku mel ni Seyxul Xadim ba liggéey bu magam boobu nga xam ni liggéeyal na ko yàlla te Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko faral di wax ni sëriñ bi yëmmalewut ak dara ak sunu borom waaye moo taxit sunu borom yëmmalewu ko ak dara ndax sëriñ bi dafa yëkkati léppam jox sunu borom subhanahu wa taala nga xam ni dundam gépp ak liggéeyam bépp da ko jëmale ci yàlla ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye kenn ku ne xam na ni sunu borom bala nammee defal faaw it mu nattu la ak loo doon xaritam loolu it bokk na ci li nga xam ni waral na bis di wax kon waajtaayu bi di la laaj waajtaayu bis nan la ko jaam góor yàlla yi nan lañ ko war a waaji ak nan lañ ko war a taxawoo ci bis bu tedd bi. waaw waajtaayu moom mooy alhamdu wa sukru maa lillah ala nabi wala jan abdillah ni ko sëriñ bi waxee ci xasida dañuy wax wal baladu tayyib ñu koy wax wajjatu kulliya bil wadudi samadi saa xidmati lil Mustafa Muhammadi nga xam ni da cee indi bayit woowu nag daa mel ni doy na sëkk ci xamle ak cant te sëriñ bi daa mel ni ak cant la woote te sant moom sunu borom da ko màggal màgg goo xam ni war na tax na mu wax ni képp ku sant ma dolli la kon sant dafay dolli ay jëf waaye dafay dolli ak rafetal waaye sant dafay dolli mbégteem sunu borom ndax day tax sunu borom di la gën a xëcc ci boppam ba noppi di la gën a yokk ay xéewal di gën a taxaw ci say bëgg-bëgg di la ko fajal kon dafay mel ni sant lu màgg la xëy na ci kanam di nga ci ñëw maanaam comme li ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ak li ci alxuraan ndikkee yooyu yëpp waaye tamit maanaam kenn ku ne xam na ne war na noo jàngat ni ki demoon dafa am lu taxoon mu demoon te mooy ay natt yoo xam ne dañ ko teg mu tegoo ko waaye xam ni ki ko teg kenn la mooy sunu borom subhanahu wa taala te mënoon ta am mukk lim am te ala kulli haal sunu borom tegu ko nattu ndax nattu dafa yàgg ci jamono ndax xam nga ku mel ne Seydina Ayub ak Seydina Noox ay Seydina Muusa ñoom ñëpp jaar nañ ci ay nattu waaw te ay yonente lañ ba ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ko suñu borom bëgg teg na ko ay natt nga xam ni natt moom dafa mënta ñàkk ci waaju baax waaye sëriñ bi sunu borom bëgg gu ko bëgg tax na mu teg ko natt boobu it dafa mel ni mënoon naa dem ba ñëw ci bis bi mu ñëwee ni nañ ma santale suñu borom ci bis boobu waaye bis bi mu war a dem dugg ci natt bi bis boobu lay sante yàlla ci la woote ak sant wax ni da ko dalee ci ginaar ba ci gileem bu kenn xeeb dara nañ ma ci santale yàlla koo xam ni it sama mbég la man Sëriñ Tuubaa sa mbég la nag ma ci santale yàlla kon loolu muy lu yéeme wax dëgg yàlla. suñu mbokku taalibe yi ni ñuy doxalee ci bis bu mag bi di ci wane ay puukarewu
ak ay wanewu daanaka dañuy dem sax si jumaa ja bu ñu demee sa jumaa ja di wanewu ni ñoom ñoo ngi ziar daanaka ziar sax daanaka du fa am ak di jaxasoog ay soxnaak ay yëpp di fotowu ndax loolu moom dagan na ci bis bi wala dagan. waaw xam nga bis bu ne ak lim laaj. bis bi borom da ko lay taaye jëmmi alxuraan ndax déclaration bi suñ Mouhamadou Mountakha def démb ci màggal gi te waxtu wu ne xalifa yi fi jaar yëpp bu ñu def déclaration ci première safar des nañ ko wax mooy ku mën a jàng ñetti kaamil ba lu ko ëpp na nga ko jàng koo xamante ni mënoo ko na nga jàng donte benn kaamil la bu fekkee mënoo jàng benn kaamil na nga ko jàngalu na nga neexal bégal kenn mu jàngal la ko kon xam nga ni loolu jëmmi alxuraan ni mu toll ci sëriñ bee tax ndax sëriñ bi dafa wax ni kitaabu rabbi kaane li wakkuntu lahu walillaahi bihi sakkantu waxat ni jawartu bil furxaani rabbiyal muhin malaktu nafsiya wasaxtu lahin waxaat na it ni anta rafiqi lil jinaan yaa man yasuunu lil makkaan walitu tayyibul janaan yaa xayra sikrin mokkami wax ci yu baree bari ci digganteem ak alxuraan nga xam ni sëriñ bi lépp lu mu am moo ko amee ci daraje alxuraan ak ci barkeb alxuraan ak fonk gum fonk alxuraan bu suñ borom moom loo ko alxuraan léegi bis bi moo waral waxtu woo xamante ne ji benn fan safar dugg si ne maanaam li ñuy xëntoo ci bis bi mooy jëmmi alxuraan di lu mu gën a bari lu mu gën a bari du doy waaye lu mu gën a bari gën a baax waaye tamit jëmmi lii mu xasida yi tamit noonu jëmmi salaatu ala nabi noonu nga xam ne murit bu ne war ngaa xamee ba bés bi bu ñëwee buñ ne weeru feeñ na tey war ngaa xamee ba tàmbale ay kaamil di ko jàng wala nga koy jàngalu di def salaatu ala nabi di jàng xasida te lu mu gën a bari gën a baax ndax loolu mooy li gën a yitteel sëriñ bi ci bés bi ginnaaw li nga xam ne mooy bernde ndax xam nga ne bernde dafa bokk ci li nga xamante ni ay grade la yoo xam ni dafa rëy lool ndax xam nga ni yonent sallam bokk na ci li mu digaloon Maas ibn Jawad bi mu koy digal ca Yaman bokkoon na ci leel ñi nga xam ne dañoo xiif ba waxoon ko ni ko ku leel ab jullit te yàlla tax bu ëllëgee sunu borom dina la jox ci ñami aljana ya bu fekkee loo ko jox mu naan la ba ëllëgee sunu borom dina la nàndal ci géeji Kawsara ya kon xam nga kon joxew ñam maanaam dafa bokk ci li nga xamante ne ji ab jullit da ko war di bari ndax daa bokk ci liy gën a yéegi nit ki ci jëm ci suñu borom subhanahu wa taala te maanaam loolu sëriñ bi dafa bokk ci li ko yitteel ci màggal gi ndax bu ne li tàmbale ci ginnaaw ba ci giléem xeeb ma ci bu kenn xeeb dara kon loolu bernde bokk na ci màggal gi waaye jàngum alxuraan ak njàngum xasida ak salaatu ala nabi dafay lay taayi ba noppi mbir mu ne dañ ciy soxla ixlaas waaw sellal ba mu sell lool lu sellul amul solo waaye lu sell rek moo am solo jëf di nga ko jëf ba noppi te du sell ñàkk a sell tax suñu borom du ko nangu waaye jëf ju ne bu sellee ak yéene ca sell suñu borom dina ko nangu kon nit ku ne maanaam lépp looy jëf na sell damay faral di wax ni sëriñ bi nag képp ku jug ni dama koy liggéeyal maanaam na nga xool li yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga dëgmal loola boo ko dëgmalee rek am nga sëñ bi waaye saa boo dëgmalul loolu dugal ca loo xam ni yàlla bëgg ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ko yow jëmoo sëñ bi te doo am sëñ bi ndax sëñ bi fu yàlla nekkul ak yonent nekkul foofa lu yàlla bëggul ak lu yonent bi bëggul sëriñ bi bëggul loola ndax aqsamtu billahi inni li nabi abadan xillun wa hibbun wa ma abaahu yaa baaw bëgg gum bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tax na mu mënta bëgg lenn lu dul li yonent bi bëgg kon maanaam loolu ñu bàyyi ci xel bu baax bu ko defee préparation màggal képp koo xam ne yàlla daa dogal nga fas yéene dem Tuubaa maanaam bala noo àgg ca màggal ga ni sëriñ bi wax ci jàng ab kaamil boo ko mënee nga def ko boo ko mënul nga jàngulu te neexal ña koy jàngal lu waaye man ci génn sa ñàq togg ay ñam joxe ko nga def ko loolu gis naa ñoo xam ne léeg-léeg ñëw nekk fi naan safari yeeg nangam ak nangam waaye xañ na danoo xamul waaye am na si ñoo xam ne sax dañuy wax naan sëriñ bi màggal gi rek la waxoon waaw léegi sëriñ bi boo waxee ni 18 safar fukki fan ak juróom-ñett jëmmi suñu borom ji fayee ko loo xam ne nit ñi xër nañ ci xër boo xamante ne ji weer wi yëpp dañ ko bëgg a jël def ko màggal gi loolu am mbégte la loolu sëñ bi moo toll noonu
Sëñ Tuubaa moo toll noonu te safar dafa bëri ay lu ci nekk ndax fu ni bëri na ku daan jënd añ bu weeru safar duggee jënd añ gam daan jënd añ dootul jënd añ am na koo xam ni daana marché ambulant ba ngoon te du añ te léeg-léeg mu marché ambulant ba ngoon dem ci safar jëfandiku am na koo xam ne xañ na bu musaana am lu mu añee du am lu mu reere te suñu borom dina dogal mu dox ba ci safar maanaam mën faa tibb añ mën a tibb reer mën faa yóbbaale ndékki te it maanaam safar li ci yii nit ñi def di ko def ci seen kër li ci nekk ci tiyaaba kenn xamul lu mu toll kon loolu mënesu koo jàpp puukare waaye dañuy xam ni sëriñ bi moo toll noonu sëriñ bi moo woote woon ni fukki fan ak juróom-ñett waaye nit ñi ñoo bëgg di barkeelu ci sëriñ bi ba suñu borom dogal weer bu ñëwee feeñ na nit ñi tàmbale di génne seeni xéew di togg ay xéew di ko joxe di woote di jàng alxuraan ak xasida loolu nag jàpp naa ne dara nekku ci lu dul ni tawféex rekk la ak yokkute képp la ndax bis yëpp damay wax ne bisi Sëriñ Tuubaa la bis yëpp bisi Sëriñ Tuubaa la bis bu ñëw nag dañ koo war a njukkale Sëriñ Tuubaa ndax sëriñ bi kat luñ ko njukkal nag doyul ndax fi mu teg boromam ak fi mu teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bu dee sa question boobu nga xam ni mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw ba ci dëkk bu tedd bi dugg ci jumaa ji ne dañuy siyaare bu ñëwee duñ tal sax bërëbu sëriñ bi duñ tal yeneen barab yi lu ko tàmbalee Cheikh Mahamadou Sa ba Cheikh Abdoulaye ba Cheikh Mourtada loolu lu dul nekk fa yëkkati seen téléphone yi di sinap ngir liñ sol ngir di xam le ni maa ngi Tuubaa wala demoon naa bërëb sàngam loolu maanaam ñi koy def dañoo ñàkk xam waaye barab boo gis am na loo xam ne gindi ji boo fa duggee war ko koo jàngat barabu sëñ bi ku fa dem xam ni kii mooy Seexul Xaddim xam ni moo ngi woon ci kaw suuf di liggéeyal yàlla xam ni fi mu tëdd nii mu ngi fi tëdd waaye ba tey mbiram moo ngi dox lan moo waral loola mooy nekkal gi mu nekkaloon yàlla ci kaw suuf li Oustaz Alioune Sall doon wax bu yàggul doon wax ni koo xam ni bi nga fi bàyyi koo ba léegi téeméeri at la ci ren ci màggal Daaru Xudoos gii jàll la sëñ bi am téeméeri at ci biir suuf waaye Oustaz Alioune Sall dafa ni maanaam koo xam ni téeméeri at am nga ko ci biir suuf waaye saa bu ñu tuddee mel ni démb nga fi bàyyi ko xam nga loolu li ko waral mooy dund goo xam ni sa dund gépp da nga koo jël def ko ci yàlla ak ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni sëriñ bi léppam daa dugg ci jëmmi suñu borom ji ba jeex ci tàkk léegi kooku la suñu borom wëlbati fayee ko xooli nit ñi waaye nit ñi it danoo war a jàngat ni sëriñ bi maanaam waxtu woo xamante ni yaa ngi jóg di ko siyaare war ngaa yeesal sa xol beesal ko ba mu bés teq nga xam ni lu dul imaanu billaahi war a nekk ci sa xol gëm yàlla gu mat sëkk boo xam ne du am benn lenn lu ko rax su ko defee boo agsee ci barab bi di nga mën a teewlu daal di siyaare di nga gis sax léeg-léeg ñoo xam ne dañuy ñëw ñu dem di siyaare yëkkati xaalis rek daal di def daal di jàll dem seen yoon da nga gis ñoo xam ne dañuy ñëw rek yàlla na ma sëriñ bi may nangam ak nangam daal di dem seen yoon siyaar dafa am yoon surtout ci nitu yàlla boo ñëwee boo ko siyaare nga sol yére yi sell parfum wu ñëw toog jublu ci barab bi bu fekkee yàlla man loolu na nga jàng mën a jàng faatiha ak yaasin wala quraan hakim ba mu jeex nga def ko addiyaale ko sëriñ bi bu fekkee mënoo ko nga def faatiha ba mu sell bu sell def salaatu ala nabi ak salaatu goo man def fukki lexlaas ak benn ayatul kursi yi fa la xeeg naasi ak xasida goo man nga teg ko ci addiyaale ko sëriñ bi boo noppee nga jàngaat leneen loo xam ni da nga koy tëjewaat salaatu ala nabi ñaan sunu borom ci barkeb sëriñ bi nga xam ne loolu sa aajo mën na cee fajoo ci barkeb sëriñ bi suñu borom defal la lim lay defal waaye da ngay gis ñu bare dañuy ñëw yëkkati ay weccal rek ñëw daal teg daal dem daal di man siyaar naa déedéet ndax sëñ bi li nga ko jox daana ko jox bi muy dund te boobu daawu ko téye ci loxoom kon sëñ bi li mu gën a yittewoo mooy ak ñaan ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam sax dafa wax ni ki gën a nay bokk na ci ki nga xam ne bu ñu tuddee sama tur bi du ni sallallahu alayhi wa sallam te sallallahu alayhi wa sallam ak ñaan la bu jëm ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te ndegam yonente sallallahu alayhi wa sallam moo soxla ñaan ñëpp a soxla ñaan kon ku ñëwati ci barab bi sëñ bi nga dem fa wala barab bu mën a doon na nga ñaanal ka fa ne tudd turam def ay duwaawu addiyaale ko
boo noppee nga soog a def beneen duwaaw daal di ñaan ci barkeb sëñ bi suñu borom defal dal lim lay defal boo génnee nag ndànk dara bu mu doon sa yitte lu dul ni génn nga jumaa ji soo ko def leneen looy def ndax barab bu ne daa am lu mu laaj waaye jumaa ji moom laajul ñu rek di cinéma ak di jaxasoo góor ñeeg jigéen ñeeg yooyu ak yu ni mel yooyu poogaree la rek wax dëgg yàlla waaye bokkul ci màggal te sëriñ bi sax waxoon na ci daaw aaye woon ko ci jaar la ko ci kàddu Cheikh Mahamadou Bassir Moussa Abdou Khadir waaw léegi